asalaamaaleykum asalaamaaleykum ah sama xol sedd na de bëgg naa sama xol sedd na kontaan naa lool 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 bëgg naa ci kanam tuuti tey da ngeen kontaan yéen ñëpp de da ngeen bëgg yéen ñëpp si kàttanu yàlla incha allah rek da ngeen bëgg tawfeex dana am jàmm dana am jàmm dana am tawfeex dana am ba tax na nag tey foog ma maye dara de foog ma maye dara tey bi siy njëkk dañ laaj ma ko lu bari temps yi mooy xale yi ñi am seen doom muy tuur ndox guddi di sawlal ñu ko wax énergie dañ leen jox ñetti tegtal benn bi nga wut sunguf fuuf mooy le Sécurité Dakar Longipediculator su xale bi tëdd guddi nga suy ko fi muy tëdd nay tax xale bàyyi sawlal ñaareel bi nga wut sungufu njàndam saa yu lekkee cof si genn wàllu kudd bu ndaw rek def si kaasu ataay def ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu teey nga segg ko jox ko mu naan kooku nay dimbali xale buy sawlal beneen bi mooy nga koy jox ndox ak limon maanaam bu xëyee rek jël genn wàllu kaasu ndox nga bayal si benn doomu limon jox ko mu naan bu ngoonee nga def noonu ndox ak limon bu koy jël day wàññi sawlal bi ñu may leen ñett yooyu bu dee nag ki nga xam ne dafay gént mel ni ku ne si douche kooku junne ju doy waar a koy def bu boobaa nag dangay ñëw ñu am ay pexe yu ñu def si kàttanu yàlla leneen li ngeen di may si wàllu cancer mooy bu dee cancer foie buy soog a démarré nag wala boo xamante daal ne ni nuru na ko waxuma na nga bàyyi ba mu sori wutal sunguf faraxañ ngay wut sungufu ngolañ ak jar da ngay jëb jar ba mu nekk sunguf nga boole ñetti sunguf yooyu faraxañ ngolañ ak jar saa yoo lekkee tibbal genn wàllu kudd bu ndaw nga def ko si genn wàllu kaasu ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan ndox bu tudd sunguf si ndékki añ reer kooku daf koy dàq bu dee buy soog a commencé moom daf koy daal di freiné si kàttanu yàlla bu dee jigéen la ku ragal a am cancer ween jigéen dafa di jël xobu fuddën da ko baxal naan mel xobu fuddën ko ëmb du ko jël loolu mooy contre-indication bi soo ko defal di naan de temps en temps loo si dëkk nag dangay def weer wala nga jël si benn semaine boo xamante ni da ngay jël si xob bi nga tibb solo ba mu fees baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di si naan kaasu ataaya ndékki kañare boo ko defee semaine da ngay nopp boo tëbee weer beneen weer nga defaat ko boo ko defee ñetti yoon si at mi doy na mën ngaa xaar kooku boo ko defal di jël incha allah rabbi cancer wenn nag si mucc bu lay soog a dal sax bu dee dafay soog a dal boo jëlee fuddën boobu yàlla mën na ko arrêté loolu dañ koy may ñi ragal surtout ñu di dund si famille boo xamante ne loolu daf leen yàpp ndax bari na ñoo xamante ni c'est pas si wàllu ndono lañ koy jële du ñëpp nag te it ngeen soigné lekk gi wàññi gras bi yu niin yi graisse gi ngeen wàññi ko bu baax wàññi consommation sucre wàññi produit laitier pour mucc si loolu leen si bàyyi xel bu baax a baax ak consommation sel muy xorom dina ko sóoraale bi si topp ñu war si ñëw mooy ñi nga xam ni dañuy sëy te mënuñu am doom si góor bari na ay titre ñu si joxe nag mais daañ si ñëw am nañu si maye tey muy sungufu mbal la ëffal bi yaa xirta sunguf xobu mbal bi xob bi ngay wut sungufam boo ko wal bi nekk sunguf ngay def saa yoo lekkee tibb xaaju ko lu mu ndaw def si kaas def ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan day dimbali kii sëy te amagul doom góor wàllu maniw lay defar loolu dina dimbali ki nga xam ni maanaam ndoxam moo oyof wala njaani manqué dana ko edd ñii dund ak infection urinaire li si gën a gaaw mooy ngun-ngun jëlal ngun-ngun moom la ñuy jaay at naana di jaay ñuy jaay naana boo tibbee solo ba mu fekk nga acc ko def ko si diisu ndox bu tàng di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee kooku dafa baax boo dee infection buy jàpp saw ay bactéries di ko def da koy raxas ba mu set si kàttanu yàlla kon lii la ñu indi woon tey di ñaan ngeen partagé ko wax nag ni bari nañu ma ñaan may def leen ay vidéo en français parce que bari nañu ñuy dundal fii ay ñàkk lañ wala yeneen duñ dégg olof bi
danaa ñëw de temps en temps di baamtu mbir mi en français ngeen bàyyi si xel incha allah rek di wax ne ruy bi nag ah ruy baa ngi fi de waaye man aaw yi lu ñu ragal laa xamul lu aaw yi ragal ku dugg ba toog waratoo ragal xajal leen ñeen ñu ñëw waaye nag ah ku bëgg ñëw ngay defaru de defarul ñu ngi ziar ñëpp nag di ñaan ñëpp yor ak jàmm ngeen partage lii au maximum danaa ñëwaat nag si lu fan yu néew am na ma mayaat si kàttanu yàlla nee naa ne xéwal yi moom bari na lool ku ne xaj na si sant ak ngërëm ñaan leen jërëjëf